Oui, oui. moom sax dina xam ne boo ko waxee naan ñu ñaar kenn ci baax ak ñu doon àndal. dañoo wax ne ñaar kenn dañ ko ci baax ak ñu doon àndal. xam nga wax nañu ko am naa ko beneen waay moom koy la def na ko 25 ans. ñu ngi soog a ñëw kaay dafa daal ñaari kii la am na ci ñu baax dama bëggoon waa 83 yi xam nga génération 83 yi